كيلو خيار، كيلو خيار، كيلو خيار. Salam salam, bonjour à tout le monde. Nous sommes là, nous sommes là, nous sommes là, nous sommes là, nous de là, nous sommes là, nous sommes TV, nous sommes là, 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 aussi ñi nga xamantene ñu ngi ci ginaaw du japp ci liggéey bi may ziar ñepp di len magal lo ñukal aussi ñepp ño xamantene rek ma sha Allah ñu ngi participer ci avancement page bi ak chaîne bi tay nak ñu am bekté di waxtane li nga xamantene mom moy tollu wayu jigen ñi nga xamantene ñu ngi ci diaspora bi bu ñu waxe diaspora moy képp ko xamantene rek genn nga Sénégal nek jigen tay yow lañuy waxtane ñi nga xamantene aussi ñom ñoy danaka yoré lepp lo xamantene mom moy charge famille bi fañu nek bokul ak ñi nga xamantene ñom ñoy yoré charge famille bi ci Sénégal tay fiñu dut baara moy jigen yi nga xamantene ñom ñoy dundal pratiquement buñ ko mëne wax njabot bi fiñu dëkk té n'empêche que ni amna ñu borom kër ndax bari nañu ñi jot ci ay témoignage yo xamantene dañ ko bëgg partager ak ñëpp loro warar tay ndaysan ñuy def émission bi rek di ndokkel encore une fois jambaaru jigen jambaaru sénégalaise yi nga xamantene ñu ngi ci adina wërngal kep di def liggey bu ama am solo di def liggey bu ma sha Allah bu muccu ayib liggey bo xamantene ñepp ko rafetlu ñooñu lañuy waxtane tay ndax jigen yagna gurgurlu ma sha Allah jigen yagna jappali borom kërëm jigen yagna taxaw borom kërëm fu kenn yegul waye ci biir ñooñu amna ci ño xamantene tay ñu ngi dundé naqar munuñ ko wax fenn ñu ngi ma sha Allah yeenu lu 10 yo lo xamantene buñ ko waxé adina xarab leen buñ ko waxé mbokki xarab leen wala sax buñ ko waxé xarit yi xarab leen teyit bo xolé ba ci biir munuñ wax manku de compréhension mais il faut que ñu waxtane rek xol fan la yifi fayé ma sha Allah jigen yu bari ndaysan ñu ngi ci diaspora bi am buum kër ci ki ñuy jitu moy mom soxna la mu ngi sey fi ci europe bi ma sha Allah nek na mak am njabot borom kërëm it ma sha Allah yalla may nako ndax amna taranga senegal amna fa lu bare bare lo xamantene tay ndaysan bu sukkandiku won ci lolu rek danaka njabotam du xif du mar du raflé waye yalla dafa dogal soxna ci jégué ci ñu mu ni mom borom kërëm dafa am lo xamantene mom comprendre ko ndax ça fait des années biñu seuyé ba légui mom moy yoré charge famille bi fi ci europe bi bu famille bi lekké mom la bu famille bi nané mom la bu doomi solo mom la bu doomi nané mom la mom mi di jigen yalla def tabaski bi passé mu denku ñu lo xamantene daf ñu yim ndax neena ma ummi lu toll ni tabaski képp kuy kilifa nek borom kër am lu la war sa digënté ak sa njaboot dëgg la sëñ bi am na soxna Sénégal waaye moom la nekkal fii ak njaboot gi day dem Sénégal de temps à autre ak ci grande fête yi day dem Sénégal munima tabaski jotna du xar du len lo xamanteni charge la mu war ko fi ci famille bi fi ci europe bi bo xamanteni def nako mom mi di bom keur te mag la kilifa la munima préparer na voyage am dem senegal tabaski ji li yalla di def kenn ci domam yi nga xamanteni ku jigen la momit dem na tabaski ji ci papam fele ci senegal munima yalla rek ma tim ummi 5 euro bayiko fi te tabaski war ko lolou moy man mi soxna wara dess fi ci keur gi ak njabot gi suma tabaski man la su xale tabaski man la
muné ma dem na ba fiñu dëkk ma dem course lañ may wowe ndax damay dang dang di xey di gontu di dang dang sa yuma wacce bala may dugg sama kër jënd lepp lo xamantene war na ci kër gi ma jënd ko muné ma yémul ci lolu ndax dafa bok ci ben askan ma sha Allah té askan wi mu bokku amna ay natango yo xamantene dañuy joggé Sénégal yalla may len ñuy yëngatu ci wenn domaine muné ma képp ku naka joggé Sénégal ñew fi Europe am fi lo fi def sama kër ngay dal bo dalul sama kërit bo dalé hôtel man ma lay res ba kër ngay déllu Sénégal muné ma ci lepp lolu sama ndoddu gi la reposé wu yifi nak dem ba 10 ci mom xamul fu ngoy waxe ndax ko denk mu sen comme niko ma sha Allah njol fu ta di waxe mu jegeñu mu bëgg ñu waxtane ko est ce que c'est normal am borom kër mu nekk kilifa di wuyo julit deugum bu gëna tuti doko yëkëti def ko sa njabot yalla may la tarang ndax amna ay hectare hectare am lo xamanteni mu ngoy yëngatu fele ci Sénégal waye deureum bu gëna tuti duko yëkëti jox ko njabotam deureum bu gëna tuti duko yëkëti jox ko soxnam pour mu uuf njabot gi koku ben la kenen ki momit nenañu ma sha Allah mu ngi fi ci diaspora bi di fi dundu deug la mom ñom ñaar ñi fi lañu fekkante danaka fi lañu dajé ñu bëggante fi ba maye am seen biir ñu nekk di sey néna maye fi dafa dem ba xawma lu muy nuru ndax damay xey sama jëkkeur di xey muy am salaire may am salaire wayé sa su nga xamantene fayékuna lepp lu mu am Sénégal la koy yobbu la koy yonné man suma fayéko danaka mom lañuy dundé ci kër gi fi dafa bari ay charge danaka ñi fi dëkk ñëpp xam nañu ni mi démé bo fayéko bala ngay jot sa xaaliss sax danaka patch bi nga xamantene amel nga leen ñom ñëpp ku ci nekk day jël xaalissam té kën du fa gëss kër mune ma li dess lool lañuy dundé man ak mom ak suñu njabot kay bari nañu yu mel nonu jigéen yi diko dundé fi diko togalé mu nek ay jambar mais est-ce que nonu la wara démé ndax lég ñu wax ci côté goor ñi ndax ma sha Allah amna ci ñu bari ño xamantene dañuy am fi soxna waye soxna ci du nangu participer tay nak c'est le contraire soxna yi ñom ñoy participer goor ñi té sen loxo est-ce que lool la diiné santané est-ce que lool le code de la famille mi nga xamantene fi ci diaspora bi Europe États-Unis Asie est-ce que lool le code de la famille wax des fois il faut que ñuy poser balance bi di xam fan la yefi nek ndax nexna torop nga am borom ke nexna torop nga am kilifa ko xamantene day wuyo l'islam day wuyo diné waye lepp lu ko war ci famille bi du ko def famille bi di fogné yaangi dundu lepp lo am suba ba ngone mom mo ci japp ndax amna toranga alors que du lolo lan mo xew il faut ñuy bayyi xel ma sha Allah ki ñu ñëk denk mom néna dem na ba ndaysan gan yi nga xamanteni dañuy joggé Sénégal di dal ci mom wala sax di am fu ñu dal té mom muy mu leen di jël en charge deug la beut yenuul waye xamna lu bop atane lo gis rek à un moment donné day feñ nañu bayyi xel adina dafay dox adina dafa guddou tank waye lu meunti am rek dafa am ci ñun lo xamanteni ci lañu bok Sénégal dañ leen xamé deku diiné muy diiné l'islam wala sax di diiné chrétien ku ci nek rek da ngay ma sha Allah matal li nga xamantene loolu la diiné gi santane wala sax ngay jëm waye dafa metti nek jigen dafa metti nek soxna nek yaay lepp lo am suba bu ngon pour sutural sa njabot ci loolu lay yem sa borom keur bi nga xamantene mom mo la waxa jappalé wala sax mom mo wala participer
ci jappalé li nga xamanténi mom moy tax famille bi jëm kanam du ko def kon na goor ñi aussi ci côté bobu ñuy bayyi xel xamné soxna yi li ñu yenu dis na top té bëgg nañu it ku leen ci jappalé ndax mu oyof ndax waxu ñu ben yoon ni ñom bañu ñu def ci famille bi dédét ndax daf leen war waye na goor yi aussi di bayyi xel ndax am jabax europe am jabax senegal lo am su bobo ngone yone ko senegal te fatte ki nek europe te yaangi lek di nan di am foute du suba ak ngone kon amna lula war lo xamantene defoko nañuy bayyi xel te xamne lepp ak la ak dafa am ndax ma sha Allah cohabitation bi nga xamantene mom mo am ci digeunte ñaar ñu dencianté buñ ko rafetalé rek mu rafet waye bu dissé kenn ki moy souffrir kenen ki dina am luy soxé ci mom li lañu bëggone partager ma sha Allah ndax ñi dundu lolu dafa bari ñi dundu danaka poids bi nga xamantene mom moy poser ci famille bi dafa bari ndax walu goor ñi def naani wax nañ ko waxat ko fi def nañ ko fi ay émission yu bari waye jigen ñi ñu ngi souffrir du benn du ñaar kon nañoñu ma sha Allah ñi nga xamantene ñu xamnañu seen bop nañuy alléger di jappalé seeni soxna nañuy alléger di gëstu aussi xamné ma sha Allah seeni soxna ñu ngi dundulu 10 té amuñ fenn fuñ ko waxé ndax buñu waxé lég mu indi jixi jaxa ci famille bi té amna ñu bari ño xamantene dañuy bëgg di privilégier danaka couple bi dom yi lepp luñuy def rek dañ koy def ndax dom ye tax kon nañuy bayyi xel bu baakha baakha bax ni jigen yu bari ma sha Allah ñu ngi dundu ay problème wala sax ñu ngi dundu ben poids bo xamantene bëgg nañu ku len ci jappalé surtout seen borom kër mi nga xamantene ñom lañu amal affaire ñom lañu sekkal kër gi waye ñom lañu sekkal dundu gi ndax nak ma sha Allah seyu biti rew dafa xawa doy wax dafa xawa metti donc il faut bu amé compréhension rek day oyofal lu bari motax leg dañuy soñu suñu mbokk ñu jigen ñi ñuy gëstu wala sax ñuy jappalé seeni bokkum kër waye bu démé ba yeuf yi bëgg peser ci jigen ñi aussi dañuy wax ak goor ñi rek ma sha Allah ñomit ñuy bayyi xel bu baax xamné dafa am lu leen war ci kër gi fi ci europe bi wala sax fi ci diaspora bi luñu liggéey yone ko senegal bayyi fatte njabot gi nekk fi wala sax fatte sen jabax sen soxna mi nekk fi aussi day xawa jeng na ñuy jëm di ma sha Allah di voilà taxaw ci digg rek bu ko défé yeuf yi yalla dinañ ci jappalé li la ma sha Allah waye témoignage yi bari na ndax amna ño xamantene mënuñu wax ci média ndax amuñu habitude bi motax ñu wébé ñu ko bu ko défé ñu partager ko ak ñëpp mais encore une fois metina nañuy bayyi xel rek xamné jigen ñi aussi ma sha Allah ñu ngi dund lu metti ci seen foyer ñu ngi dund lu metti ci seen vie de couple ñu ngi dund lu metti ci seen famille té amuñu fenn fuñ ko waxé kon goor yi nga xamantene yalla baxé na len ñu am astute nañuy gëstu aussi di jappalé seen soxna lepp luñu def ci famille bi sanni wuñu ko ndax famille mom lepp lo ci def rek ma sha Allah du pertement lepp lu nit def ci famille sanni wuko ben yoon soti ci def ci la ndax ma sha Allah amuñu lu raw famille amuñu lu raw suñu borom kër amuñu lu raw aussi soxna yi motax rek dañu wax di des fois di alléger un peu di fateliku ni amna ñu fi nek ño xamantene ñomit dañuy soxla ku len danaka taxaw deug la bu fekenteene da nga am soxna bu nek biti rew kuy liggey da nga nan waw amna yu bari yo xamantene dina teggeeku sama kaw waye du te nga def ci tamet parce que bu fekenteene lepp lo am dang koy yoni senegal ki nek fi mom danaka mom voilà mom lu mu am débrouiller bopam aussi day doy wax dañuy bayyi xel té ma sha Allah ñi nga xamantene yalla may na len rek encore une fois nañuy gestu bu baakha bax seeni soxna
ñu leen di jàppale ndax lu ñu def ci famille bi te barke day barke sax ndax bu la yàlla ubbilee wërsëg yàlla may la loo xamante ne yaa ngi ci tedd boo ci def boo ci jàppale defe naa ne famille bi moom mooy priorité sa njabar sa njaboot sa jabax say doom say mag ak rakk ak say wayjur bu dee ñu ngi dund ñoom ñoo war a nekk priorité waaye bu fekkente ne yàlla daf la may ngay defal ñi ci biti alors que ñi nga war a defal defaloo leen aussi ah voilà yëf yi mi ngi noonu am na ci ñu bëri ñoo xamante ne dañuy liggéey seen giru dund te daanaka lépp lu ñu am day tasaaroo lépp lu ñu am day naaw comme nuñ koy waxee rek nanuy bàyyi xel xam ne dafa am lu war borom kër dafa am lu ko war surtout ki am njaboot ki am ay soxna dafa am lu ko war ci ñaari soxna yi yëpp dafa am lu ko war ci njabootam bu la yàlla mayee wërsëg te ñooñu di sa njaboot daanaka gisuñu wërsëg ba gisuñu lenn ci li nga xamante ne yàlla may na la ko nga ci tedd ngay defal ñi ci biti te ñoom ñoom ñoo war a nekk priorité yàlla noppi na am nañu bëri tey ndeysaan ñu ngi nekk ci ay problème nekk ci ay jafe-jafe alors que démb ba ñu mënee ñi ñu waroon defal defalu lañ defarul lañ moo tax il faut que ñuy bàyyi xel di fàttaliku ni famille dafa am solo lien de sang dafa am solo waaye nag macha allah sa famille wu bopp bi nga xamante ne moom nga tabax ak sa soxna moom muy priorité lu ñu mënti wax te waxuñu loolu rek def naa ne dañuy jéggi nañuy bàyyi xel te xam ne njaboot dafa am solo jabar dafa am solo ay doom dafa am solo lu wa nit ki am te daanaka defarul njabootam jàppalewul ay doomam am na ci ñu bëri ñoo xamante ne seen école doom sax seen yoon nekku ci jigéen ñi ñoom ñooy débrouillé di fay jigéen ñi ñoom ñooy solal jigéen ñi ñoom ñooy woddu jigéen ñi ñoom ñooy dëfël alors que ñoom dañu naan mag lañu wala sax dañu naan ñoom kilifa lañu dem wuti lañu xam dellu si alors que du loolu nañuy bàyyi xel macha allah dafa bokk sax ci samay kaddu parent responsabilité la parent dafa laaj lu bari parent dafa laaj lu diis moo tax il faut que ñuy bàyyi xel rek di waajal njaboot gi di waajal xale yi di waajal góor comme jigéen bu ko defee rek macha allah ndax Seydou Thiakhane Seydou terrain de foot boo xam ne da ngay dem def lu la neex génn wala sax du daanaka place boo xam ne da ngay dem wala kër gu la neex dem xool non non Sey c'est autre chose dafa laaj dèjà maturité dafa laaj aussi ñu lay dooleel ñu lay dolli xel bu ko defee góor comme jigéen ndax xel matul am na ci ñoo xamante ne yàlla daf leen may ñu màgg mais seen xel dafa des kon ñooñu day baax ñu leen di fàttali am na ci ñoo xamante ne macha allah tey ñoom ñooy nekk di joxe ay conseils te nekk mag ñoom la xale yi di jege kon rek nga xamante ne yàlla dafa sëdaatle yi fii ku nekk rek am na lu mu la jox pour nga koy baaxee ñi ci des nañuy bàyyi xel bu baax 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 parent du caaxaan nekk parent sacerdoce la nekk parent dafa diis te laaj lu bari moo tax tey boo gisee yenn yi am ci société bi ñàkk waajal njaboot gi rek koy waral ndax ku ñu waajal am na lu bari loo xamante ne macha allah duñ ci gis sa njaboot ku ñu waajal am na lu bari loo xamante ne duñ ci dégg sa njaboot ku ñu waajal am na lu bari loo xamante ne sa njaboot du ko osé lépp rek ci ñàkk waajal bi la nañuy dellu ci sunuy aada ak suñuy cosaan bu nu waxee aada ñu bari dañuy foog ne ay tëgg ki foo ak fecc non aada dafa am macha allah ma li sëñ Cheikh doon wax rek almaktoum yàlla na yàlla yokk leeram mu ni léeg-léeg dañuy dem ba nit ñi dañuy jaawatle aada ak daanaka li société bi di doxee actuellement ndax bu démbaan da nga gis yu bari yoo xamante ne tey nit ñi dañ koy wax ba koo dénk aada alors que du aada am na yu bari jikko la mooy waral ñu bari tey ñuy doxee noonu boo jékkee ñu naan la ñii kat seen aada la alors que du loolu nañuy dellu ci yar mi lépp ci éducation bi la lépp lu fa fay ci éducation la réew mu la ci éducation am gën a taxaw réew mi nga xamante ne dañoo jox doole seen éducation réew moomu mooy gën di avancé ndax éducation dafa bokk ci pàcc addina bi nga xamante ne
كتنكو ما شاء الله سا جينيس داي تاخاو وايت سا دوخالينو ريو دا فاي ام ديفيرانس اك نينن ني نون فوف لا نيو فايي موتاخ لو بري دنجكو في واخ با دي تدو دنج ديسنا نانيو ديلو وات ريك تي يارمي بونيو واخي ايديوكاسيون نيو بري فوك ني ايكول لا دو ايكول ايكول داي بارتيسيبي ايكول لو تي غن بري دنج فاي ديم بور جانغي خام خام ووتي خام خام لولو موي ايكول واي ايكول دو ياخ يارمي تي كيري لا يار ماغي تي ديغنتي ñaar ñi denciante yar maangi ci digënté parents yi jur doom fa la yar mi ne ndax bu fekkenté ne yalla daf la may borom kër wala may la soxna nga takko lula war ci njabot ba defoko wala mom liko war ci njabot ba defuko da ngeen di jur ay njabot yo xamantene doom fiñi taxawé ëlëk du ngeen ko fekké fiñi waxé ëlëk du ngeen ko fekké té doom yoyu mëna am sax dinañu jouer ben rôle ci société bi li galankor ci société bi ci loolu lay bok motax nañu déllu wat ci sunu éducation de base lunu mënte wax té déllu ci yarmi dañuy wax ba dé dara du bax du fi am nañu déllu ci yarmi bo gisé tay ay xalé yu ndaw yo xamanténi amaguñu sax 20 ans ma sha Allah di taxawé yeen taxaway da ngay tit ndax bo ko jappé sa bop rek da nga nan fan la parents yi fayé ndissan dimb ma ngi waxtan ak ben kilifa munima sunu munon yé mag ñi ñu yé len laaj len ñom fan lañu fayé ndax ñom dañ len wajalon dimb amna lu bëri ciow yu bëri amna attitude yu bëri amna taxaway yu bëri yo xamantene mu ngi am ci société bi tay mag ñi ñëmawuñu ko dimb même buñ ko bëggone def sax duñ ko sañ ndax niñ leen wajalé won motax waye tay lu neex waye def fu neex waye taxaw saga ku neex waye taxaw saga lu la neex def da ngay gis ko xamanteni day xey tumal doomu adam ci kanamu adina lo xamanteni mën na yaq giiru dundam ngay xey ñu tegg la lo xamanteni yow fekke wo yego tino nga xey nga gis ñu tégal la lo xamantene bo ci duggé wallahi lazim sa adina yaqku ba kérok amna yu bëri yo xamantene ndaysan ci kër yi la ndax bu ay mag taxawé ay kilifa be jaaw duñu wax dëgg ci kanamu media yi ba pari ñu bëgg xalé yu baax du baax lepp rek da fay laaj ñu déllu ci sunu rukku mëna kan nako señ cheikh doon waxé day baax ku nekk di def sa réintrospection di laaj sa bop yow la kan ba nga juddo ba tay fa nga tollu tay lan nga fi def lan mo bax lan mo bon lan nga wara changer sa doxali nan nga ko wara defé fi ngay waxé ni est-ce que baxna ci li nga nek est-ce que baxna ci li ngay duggu est-ce que baxna lolou dafa bax nit diko sour di laaj bopam ndax leg dañuy xaar nit ñi dinu wax dinu interroger mais day bax ñuy interroger sunu bop li ñuy wax rek goudi mo gën pour xalat ndax bo teudé sa ngegenaay dina la wax yow la kan wala sax nga teud sa ngegenaay di laaj sa bop yow la kan yoyu yep wax yaangi fi waye duñ ko jëfé tay privilège dem na tay ba nit ñi kenn xamatul lu xew da ngay gis yo xamanteni yow da nga nan ñun ci ban société lañu nek buñu démé ba borom kër am jabotam am ñaar ñett ba ñent soxna jël ki tek ko ci kaw ñëlé wala jël ñëlé tek ko ci kaw ñi lu nekk lo xamantene alors que ma sha Allah lepp dañ ko teureulon lepp procédé la l'islam li ñuy wax rek disul ndax dafa oyofal lepp waye ñun ñoo jël lepp mélanger ko ba fim ne ni kenn xamatul foy taxaw kilifa du tiaxan burum kër du tiaxan waye soxna yi du tiaxan nga ñuy tan goor kom jigen waye ku goor ki nay taxawé taxawayu kilifa ndax n'est pas kilifa n'importe qui ku nek mëno nek kilifa daw amna ño xamantene borom kër lañu way duñu ay kilifa ndax kilifa ça se voit dafa am noy taxawé kilifa ça se voit dafa am noy doxé kilifa ça se voit dafa am lo xamantene ci loolu lañ la wara wu lañ la wara ragné ñu séppi lañu né ki kat kilifa la mais amna yu bëri yo xamantene yoy gis tay da nga nan ñi fan lañ lutax nit ñi di leen woy kilifa alors que duñu ay kilifa deug la ay muskalaf lañu ay mag lañu parce que sen âge motax ñu leen di wowe non mais le terme kilifa dedet duñ ko wo ku nek nañu xolaat suñu bop ñun ñep ku ci nek
nga xolal sa bop lu bax ni ci def rek wax lu bax di def lu bax di digle lu bax lepp lo xamantene day yaq lepp lo xamantene day favoriser division lepp lo xamantene day indi problème xajalo ñukoy éviter ndax dafa am yo xamantene baxul bu jigen demé bay joxe conseil ay xalé na len wax lu am té wax len deug mo gën jayaté bay bari ndax lég lég da ngay def sax erreur ñepp jog di la jey nga defaat ñu naan baxna nga dëkk ci nak alors que li nga nek dara baxu ci nañu xolaat suñu bop ñepp nak fi jamono tollu tay mënu ñoo wax mag ñe bax mënu ñoo wax xalé yu bax ndax lepp baxut lepp yaq ma sha Allah mag ñu demb ñi ñom ma sha Allah car ma sha Allah rek lañu mëna wax ndax ñom seen demb buñu sañoon yeen ni sax duñ ko def ndax fiñ leen dëjë tax dañ leen dëjoon fu dëgeur dëjoon leen fu woor dëjoon leen fo xamantene kuy def rek da ngay soor waye tay kenn sooratul tay kenn xolatul da ngay jik rek taal jik rek wax da ngay gis ko xamantene day taal caméra am wala sax taal téléphone am di wax lo xamantene day taal riw ñepp tek ci seen bëtte kenn du wax kon nga xamantene amna fu éducation bi fayé nañu déllu wat ci suñu éducation de base lu rek la ñu am li taxone demb fuñu dem ci kërru adina ñu jox ñu ciix dafa amon lu tax parce que sénégalais demb dañ ko xamé won ci ay jikko té jikko yoy yépp ngi disparaître tay boy wax sénégalais dañu nan ki gëna mëna danaka sos sénégalais ci la bok ki gëna mëna danaka door marto sénégalais ci la bok té da fay tital nit ñi da fay titalaté ndax buñu démé tay ba ñi ñu won wolu wolu wuñu amna lu dess amna lu dess nañu xolaat suñu bop tay ñuy gëm yalla té xamné mom moy dugal nopi na demb tay so gëñu li ñi wax ñi mi tan tan na len ñi mi jox jox na len ñi mi denk li denk na len nañu leg leg ndaysan da ngay gis yo xamanteni da nga nan ki est ce gëm na yalla waye machallah danaka deug rew gëm yalla lolu c'est personnel motax duñ ci xous lu bari waye nañuy machallah def jamm te diko wax di delu rek ci education bi amna ñu bax ñu ñu yar wallahi lazim senegal amna ñoo xamanteni dañ leen yar amna ñoo xamanteni dinañu duggal ñu bele safara comme niñ koy waxe jahannama amna ñu bari ñoo xamanteni liñuy sédel doomu adama mo leen di duggal jahannama teyit defuñ ko waxuñ ko amna ñu nek seen rukk di def di top seen yoon waye say ñu xiyé ñu ngi leen di xarab amna ñu nek seen yoon di dem say ñu xiyé ñu ngi leen di jema danaka sax galankor di leen tek ay yo xamanteni yalla nopina nañu gëm yalla di def rek suñu waref moy bu liggéey joté ñu liggéey bu daga joté surtout ñi nek ci walum politique bi bu politique joté nañ ko def na mëna rafété ndax politique lég lég da nga nan ñun sénégal est ce que xam nañu le mot exact de la politique li nga xamantene dañ la né servir la cité moy politique mu ngi melni masha allah imam bu naga jité jak buñ ko jappé ci côté bobu rek amna yu bëri yo xamantene dina allégé wu ndax imam buy jité jak da nga nan négu yalla la né négu yalla kenn du fa né di def yenn ni buñu jappé lolu politique rek nga xamné yu bëri dina changer mais yakante bi waxante lu ñaaw bi gassante bi amna ñu xamanteni seen tuk yobbu nañ ko feneen ak feneen te xamna ñu yalla nopi na yobbu tuku jambu dara gënul 10 ngay def sol sa dal na diw lay dem yaqi dafa 10 wallahi lazim lay leg nga ay mag jégelé di la wax yo xamanteni da nga nan mais ñun kon ci lan lañu ne mag ñi ma sha Allah do leen di sante di leen gëhum di contane rek ndax bo amé ay mag yu lay denk yenn kaddu yo xamanteni daf lay dello ci wat daf lay wacce wat da ngay sante yalla nañu jégué mag ñi magni am nañu yu bax ay yu sew yo xamanteni ndaysan bo ci tunku rek do son adina disul wallahi ñun ñoy yenu lu dis rek ñun ñoo jël yu bari bo bolé ko ci yenu ko nak di daw alors que duñu dem fen ndax amna yo xamanteni boko yeno da ngay reculer parce que poids bi dafa 10 do avancer motax ñun il faut ñuy bayyi xel il faut ñuy bayyi xel ñun ñep nak ño bok suñu xew
ñi nek sénégal ak ñi nek ci diaspora bi ñuy def jamm té diko wax mais na kilifa di def yifu kilifa ku yalla dink ay soxna amna lula war ndax lég lég bo indi terme bobu ñu naan waaw yena woté parité du parité waxu ñu waxu parité dafa am lu war borom kër buñ ko jaaralé ci yoon woowu rek dafa am lu war borom kër té borom kër moy kilifa wu kër moy ku goor adina du gundu tank mu ba jigen nek kilifa wu goor mu ko ci adina ci biir kër dedet ci walu liggéey nak lolu c'est autre chose mais ci biir foyer goor moy kilifa té dafa wara dox taxaw taxawayu kilifa bu ko djégué rek nekatul kilifa dañ koy wowe ni ñu neex rek mais du kilifa dañuy bayyi xel jigen yaangi souffrir ci diaspora bi amna sax wa sénégal yo xamantene tay fepp lay ké ta ndax tembi tay c'est pour les femmes de la diaspora mais amna sénégal amna ci ñu bari ño xamantene machallah bu sen jabot lekke ñom la amna ñu borom kër gi mom mi ngi non du xaj du jeex mais dafa metti nga ne yow borom kër nga am njabot yalla may la njabot say njabot bu lekke xamo buñu nané xamo buñu wodo xamo buñu sango xamo lepp rek mu ngi teggu ci ndoddu ko jigen ki dafa metti motax nañuy bayyi xel tay dox li nga xamantene mom moy warefu borom kër dafa am solo machallah amna ci goor yu bari yo xamantene tay côté bobu ken du len tuddu parce que ñu koy dox à 100% lekku ñu nanu ñu bari lepp lu leen galankoo tay lu leen dal su bobu ngon seen jamoota tax ndax dañuy daw di wuti jaral na leen ñu dem fi ba fan pour wuti rek pour seen jabot waye à côté amna ci ñu bari ño xamantene tay machallah bëgg lu yoon fu jass ne baaxé jigéen ñi xoti jox leen fu dal bu baax baaxé jigéen ñi xoti jox leen fu parfum bu neex baaxé jigéen ñi jënd di leen jox tay dañuy wote seen bop ay kilifa te li wax ci ñom ci fami bi defuñ ko dañuy waslu ak dafa for ak dafa doy wax ak dafa dis ci ku ko xam motax nañuy bayyi xel di def jamm suñu digënté bi nak mu ngi commencé ci ñaar ñi dëncante dañuy wañi di amé ak dafa doy wax ak dafa dis te dafa dangereux amna ñu bëri ño xamantene ndaysan la waja doon wax rek moy tulma goor gu nopi luko nit ñi def wala sax luko soxnaam def mu ne pat moy tulma koku waye moy tulma jigen bu nopi ko xamantene mu ngi ne pat japp jamburam lu goor ga di raak mu ne pat rek japp jamburam lu mu am su bobo ngon mu ngi def liko war moy tulma koku parce que nak amna yu bëri ci ñaari côté yépp ndaysan leg nit dugg ci ay tuxiduna daxa teggu ko luddul bopam am soxna ba defar joté defaro lo am suba ba ngone yang koy yobbu ci biti xalé yu jigéen ñi tay ku ci bëgg jënd daxa ci yow lay ñew tonto man kat li la bëgg dama bëgg jënd greffage nga gënë joxé tonto man kat dama bëgg sañsé nga jënd joxé tonto man kat dama am problème téléphone nga gënë joxé té sa soxna mu ngi kër ga di dund lu metti ndaysan amna ci ñu bëri ño xamanteni du ñu tok sax ba laacc seen soxna est ce que ça va ay mots yo xamantene ay pourtant c'est des mots yu ñuy banaliser mais yu am importance ci biir negu sey dafa am solo leg nga tok fekk sa soxna ne ko madame nak tay ça va ak noko mën ti wowe mba ça va est ce que ça va ba yaangi am jam amna ci ñu bari ño xamantene sey nañu ak seen borom kër ba nek mat seen kër seen borom kër amna kaddu yo xamantene musuñ leen ko wax duñu xaj bay jeex té dafa am solo deug la dafa am day dundal xol jigen machallah leg ñu naan jigen dafa dis jigen dafa oyof té am jigen dafa yomb motax ñu bari niñ leen di amé day yomb ndax jigen bëggul luddul ko naxtanal jigen luddul bëggul luddul ko yek jigen bëggul luddul ko faalé gis nga jigen nek na ci biir neegu seyam ami téméri problème ak juroom jikeram faalé ko xolal da ngay gis benn goor joggé fé lamu soxla ci kër ga amuko goor ga diko ko jox ci walu kaddu nga woko mu defal la delosi la mais yoyu day créer affinité té lolou lañ soxla ci biir négu sey mais amna ñu bari duñ ko sax favoriser duñu favoriser dialogue alors que dialogue dafa am solo communication dafa am solo ci biir négu sey nañ koy privilégier
amna yu bari yo xamantene mu ngi am ci neegu sey ñak deggo rek la parce que déjà incompréhension day favoriser danaka distance incompréhension motax rek dañuy gën liñu gën di mëna waxtaan rek problème yi di disparaître lu goor wala sax jigen di gëna mëna waxtaan ak borom kërëm wala soxnaam lu bari dina wañé leg leg machallah ku jigen ki japp fi ku goor ki japp fele alors que wax bu ndaw mo len xajalé motax rek nañuy favoriser communication ñepp nak man mi ci la bok ñi nañuy favoriser communication dafa am solo surtout nak machallah na borom kër yi di dox li len war jigen ñi ñu ngi dundu lu metti deug la yag na ci adina mi dañ koy wax rek ndax bu joté dañ koy wax teyit ñom dañuy am danaka confiance ñuy denk yeen ni motax machallah liggey bi duñu mësa waxtu ru doomu adama ndax liggey bi mayuñu ko mayuñu aussi ñepp ñuy denk ñuy wax seen tour non c'est pas professionnel motax rek machallah dañ koy def niko liggey bi santé non lañ koy défé bu ko défé rek machallah yalla japp lañu wayé nañu délo ci wat xel yi xamné ñun ñepp bok ndeysaan lepp ben la Sénégal ben bop la bu baxé rek ñu lay baxal wayé amna lu bari lo xamantene ndeysaan da fay favoriser li nga xamantene mom moy indi ay problème nañ koy wañi tay dox jamm te diko wax ñuy favoriser rek entente bi am ci foyer yi surtout ñuy wajal njabot ki dañuy wajal njabot ki wax ji dañuy wajal njabot ki jigen dañ ko wara wajal jigen buy seuy dañ ko wara wajal jigen kérok ba mu juddoo macha allah ba commencer ram ba commencer dox lako yayam di commencer wajal ba kérok muy dugg neegu seuyam ndax lepp jigen leppam adinam leppam danaka école la motax yaayi dembu da nga daan gis ndeysaan bo amé 2 3 ans wala sax commencer am 7 ans 8 ans buy toggu indi la ci wañ bi parce que xamna li lay xaar ëlëk mais tay da ngay gis ay jigen yo xamanteni toggu sax mënuñ ko ay jigen yo xamanteni seen silipu dom sax dañ koy dajalé ba kérok jank bi ñoomu foot lepp amna ay détails yo xamanteni ñak préparer bi mo koy andi dañuy wajal suñu bop di wajal njabot ki ci lepp nak ci wax bek ci taxaway bek ci seymi han ci lepp ndax jigen yu bari tay ndeysaan ñu ngi yaq ndax bo gisé li am tay ak produit ñu jaay jigen ñi diko utiliser nga xamné préparation bi dafa dess ndax bu jigen di démé ba utiliser yo xamanteni dañ koy tox mu koy def ci yenn partie génitale mi da nga nan qu'est-ce qui se passe est-ce que danaka parents yi wajal nañu xalé yi ba yefi tollu fi lan mo xew tay danaka question yi ñuy waxtane yu amul ben sens yoy lañuy gënd favoriser yoy lañuy gënd sétane yoy lañuy gënd véhiculer tay bo fi defon tay lo xamantene dafa xawa dem ci benen côté bi ñepp kay partager ñepp kay deglu ñepp kay yone ku nek mais wax fi école du mariage kën do la falé motax nga xamantene il nous reste encore beaucoup énormément de chemin à faire ci côté éducation nañu déllu wat ci école de base bi nañu déllu ci éducation de base bi lepp ci kër yi la fayé li ñuy wax rek macha allah ku bëgg défar biti da ngay commencer balé sa kër balé mbéd ba bu ko défé rek nonu lay lawé ba balé pinch bi ndax mëno balé sa kër ba mu sét nga tour ci mbéd ma pinch bi du bax ndax lepp rek mu ngi ci jikko yi lepp rek mu ngi ci suñu attitude moy jikko yi ndax jikko yi xawa jeng jikko yi ken xamatul motax na ñuy bayyi xel parents yi dañuy jouer seen rôle parent jigen ñi dañuy jouer seen rôle jigen yaay dafa am solo yaay ken wara ko xaxane waye yaay dafa wara xam bopam bu jigen xamé bopam rek ma sha Allah la seigne cheikh di wax rek al maktoum yalna yalla yok yermandem ci mom buñu xamone tollu wayu jigen buñu xamone capacité wu jigen buñu xamone doole wu jigen buñu xamone li yalla dexañ ci jigen wallahi lazim problème yu bari ci askan wi dina wañéku ndax lepp ñu ci jigen
mais est-ce que nous savons ce ndax fi lu fi yaq jigen kuñ fi yaq jigen lañu utiliser jigen yey xawé sutura jigen yey jur di sanni jigen yey jur di sul jigen yey jur di xoj lepp rek mu ngi ci jigen ni da ngay xor rek ay ay xalé yu ndaw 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 taxawé yena taxaway xalé yu ndaw jur jig jir jur dom sanni après yow nga né yow yow porteur de voix nga wala sax porteuse de voix nga wala yow exemple nga jur dom sanni ak lu adina teugadi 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 bu mu jaxal ben jigen muy jox dom diko sanni dimbu dan na am dimbu dañu nan gor moy rejeter paternité adina yeko xale ba magat am taxaway ben taxaway bi mu delu ci di ram mais tay jigen ñi sanni bu gon ñi don def lolu dimbu jigen ñi di ka ndamo ndax nak jigen ye taxawu xale bañu mag def ci ñom qualité def ci ñom nak yar ak teggine ba xalé tekk nga gis nak kiko sanni won demba bok bañon paternité ba tay mu delu ci di ram nan mako jurak li moma dalon nak lé waye tay bu jigen demé ba sanni dom jigen demé jox adina jeyla yow préparé wuñu la yow goor bu ñew nga mu yobul le kërëm fuñ la invité nga dem ndokal dabla nga xalé bi nek à terme nga jur sanni dom dom dafa 10 wallahi lazim buñu di tiaxane yi fi dom dafa 10 adina bu mu jey ben jigen ak lu le meunti dal ci kaw adina favoriser wuñu nak yaqko nono parce que nak duñu dox ci côté bob waye lu meunti dal jigen na uf domam ndax yalla rek xam kuy juddou yalla la yalla mo ne nitay juddou amna jigen ñu bëru yo xamanteni ndaysan ñi ngi seen biir neegu sey ñaata at amuñ njabot parce que yalla la yalla mo nan ki dina am li ke dina am le kon il faut ñuy xolaat bu baax fu ñuy dugg di yar njabot gi xali yu bari ndaysan ñu ngi fi di jur di dajale da ngay gis ben xali bo xamanteni amagul sax 25 ans mu ngi ci ñetti do nga xamanteni dess na li ñu war ci éducation dafa dess na ñuy waxtaan ak xalé yi na parents yi di wax parents wax moko war nopi kenen la war mais parents wax moko wax ñun nak dañuy favoriser dor alors que dor du yar yar kaddu la ndax nit amul ludul xel xalé boy wax ak mom dina xamné li ngay wax mais bokoy dor dara du dugg ni ngoy gën di favoriser di ko dor day tej lepp li lay nga deg ñu nan xalé bi ke dafa taxat dafa deugar bop dafa def ni alors que dor yi la xalé dañ koy waxtanal tok tek sa dom fu kenn nekul yeen ñaar dom nga koy xol ciak ci beut mu lay xol ngay wax ak mom lu toll ni midi xalé ba da may day yé xalé bi sax mo gën nañuy waxtaan ak xalé yi nañuy waxtaan ak njabot gi surtout jigen ni nañuy waxtaan ak suñu dom nañuy waxtaan ak xalé yi li lahi wa rasuli li am dafa jigi dayu li nga gis yo xamanteni da nga nan lan mo xew fan la jigen ni foté li am dafa jigi dayu ay jigen taxaw di yek di xarab di def lu nek alors que ñu nga am problème lool ak lool lu ñu wara lijeenti wuñu ko ñun ñu nga fip ñun ñi nga ca yaq ba ñun ñi nga sa sos ba ñun ñi nga ca ternir image jambour alors que am nañu ay téméré problème yo xamantene wax nañ ko régler wuñu ko ni jigen ni xolaat seen bop adina dara jaxu fi dara politique bi day jeex te ni ñi defé politique baxu ni sénégalais di defé politique c'est avoir politique dafa noble tax da ngay def ngir askan wi te lepp lo ci def yalla mo lay fay politique mu ngi melni wallahi lazim ko ku yeri sa bant rek di defax ndax lolu moy politique lepp lo def pour defar société bi la mais bu fekenteene defax motax société politique jog yow nga ñew di yaq politique ñun nañu xolaat suñu bop li lahi wa rasuli ñi koy def nak nañu xolaat seen bop tax ñun neeku ñi ci politique bi mais du tay nak suñu amé kaddu guñ koy buñuy joxé rek dañ koy joxé ci ñeek ak teranga may jaajuful ñepp rek di ndokelat encore une fois ñi nga xamanteni dañuy wolu tout temps dañu denk masha Allah seeni jafé ñukoy partager ak ñepp rek di waxat rek encore une fois goor ñi nga xamanteni seeni soxna ñom ñoo yoré charge famille bi fi ci diaspora bi nañuy bayyi xel bu baax xamne jigen ñi ay jambar lañu am nañu bari ñi ngi tok ndaysan waxuñu waye ku leen defal rek lañu bëgg borom kër day dox faxata borom kër day taxaw taxawayu kilifa
yalla ma denk la ay jabar nga am jabar senegal am jabar europe lo am yone senegal fatte ki nek europe tamet jaduwul ak dafa fort nañuy bayyi xel bu baax te xamne nak lu way def bopam lu way def bopam amnañu yalla mayon terrain nga dimb taxawuñu taxawayu kilifa ndax terrain nga bobu bokkuñ ko ak seni njabot bokkuñ ko ak seni dom bokkuñ ko ak seni amdi jam tay lepp kasara na après nak ñu nek fi nak nan pourtant dimb jappalé won na diw alors que ñinga waxon jappalé jappalé wolen lu ci gëna bari nit ñi ngistal lañuy def té ngistal nak do ci am yalla yalla bëggul ngistal yalla boy ngistal day taxaw né di la sétan la nga def lepp du jox dara ndax def ci sutura def ngir yalla yalla fay la mo gën kilifa day dox taxaway kilifa lu tolni tabaski nga xamné da nga wara tabaski bo joxul sa jabar xar sax mais amna lu lo xamanteni mom mula war waxtan len waye nga bay sa jabar biti rew europe wala états-unis wala fenen ak fenen lepp lo am nga dem senegal tabaski mom mu nek fi ak njabot gi di dang dang lepp lu fi njabot gi am war ko tabaski mom mo moko dox tamet amna fu jeng am dañuy bayyi xel xamne rek ndaysan yalla moñu bolé goor ak jigen yalla moñu bolé ba kérok mënuñu dem sans yenn waye mënu len dem sans ñun kon waxtaan da ci bax ñuy sotante xalaat di favoriser communication ci neegu sey wallahi lazim dafa am solo communication dafa am solo ci neegu sey dañuy waxtaan waye di wañi di seuf lepp jigen ñi bu danaka kilifa yenn ni joge senegal ñew dal sa keur sa jabar di daw di dang dangi han te lepp lu muy teralé ñooñu mom mo koy liggéey aussi ak mu ngi ci dañuy bayyi xel ñuy bayyi xel bu baaxa baaxa baax te di favoriser rek ma sha Allah jamm ci lepp xej luñu waxté waxuñu jamm waxuñu dara luñu waxté waxuñu jamm wallahi lazim ñoo bokk ñun ñepp fi ko fi deg buñu xolé ba ci bir amna fu seen mami bokké buñu bokul deret ay dekkundo lañu won buñu nekkul ay dekkundo amna fuñu bokké kon nañuy def jamati diko wax amna ñu bari ño xamantene tay ñu ngi rak alors que ñoo bokk bu dakk jotey ñom ñoy and delu fañu dekk fañu soxé ko han kon dara jaru fi daxa nañu def jam rek di wax jam politique bi tay mu ngi yobbu yefi fo xamantene da ngay tit da nga nan est ce que politique jaxnako da ngay sekk ak ay nit jamm han ñu won la ben sympathie bi ben kanam bi ben ndaysan amour bi ga dugg ci politique rek ñu def la ennemi dafa doy wax ndaysan nañuy xol suñuy doxalin politique day jeex campagne laps de temps la motax nak gis nga niñ ko fiñ koy indi campagne électorale du yag kon na nit ñi di def jamm amna candidat yu bari ndaysan tay seen xol dafa toy parce que kanam gi len nit ñi di won da nga nan est ce que kon li ñi taxaway bi ñu doon taxaway ak man est ce que deug la won nek ak nit ñi jamm sek ak nit ñi jamm nga dugg ci politique rek parce que voilà chance la ñepp def la ennemi c'est pas normal nañuy dox jamm te diko wax te yeenante jamm nu nit wara am yalla nopina yalla rek xam bu muy bind demba ken fekki wut kon lu nit wara am mom xamnako ñun ñoo xamul rek waye yalla xamna lepp ki wara tok yalla xamnako ki wara am yalla xamnako ki wara wax yalla xamnako wallahi lazim kep ko xamantene rek yaangi ci daxa wax ci am daxa dang koy am bu ko yalla tuddé bu ko yalla tuddul ding fi nek ba suba do am daxa kon nañuy def jamm rek diko wax te delu rek ci education du base bi encore une fois yar njabot gi nañu delu ci yar bi nañu yar njabot gi gor kom jigen nañu yar njabot li lakh wa rasul li am dafa yeme li am ci society bi dafa yeme ay xalé yu ndaw ay xalé yu ndaw di prostituer ay xalé yu ndaw yo xamanteni ndaysan sen 20 ans sax yegamuñ ci xalé di yak sen adina drogue bi tay mu ngi melni tulek mal xalé di drogué wu ay xalé yu ndaw ay jigen demb dañu nan wax goor ñi drogué wu mi tay li ci gëna bari jigen ñi la jigen ñi tox da ngay gis ko xamanteni da mi da nga nan ñi lan la li tendance la wala lu xew
buñu yaq suñu adina adina dafa guddu tank té teureudi motax tay am nañu bari ndaysan ñu ngi regretter parce que sen passé mo leen di rattraper nañuy préserver suñu bop di préserver suñu vie privée nañuy préserver suñu bop tay préserver suñu vie privée ñi dugg nak ci yenn domaine yi nañuy wajal sen njabot parce que tamit am na ño xamantene duñu wajal njabot gi duñu wajal sen famille ñu jikere dugg ci par ci benn mbir ñu enemaye dem ci famille bi yaq len ñu ci gëna bari sen mbokk ño len yaq ndax ño ño len di yolé kon da fay jar ñuy wajal lepp lo gis dañ koy wajal ni ñi wajalé goor non lañuy wajalé jigen way ni ñi la wajalé aussi dugg ci bërepp lepp dañ ko waxa wajal ma ngi sant ñepp di len gëreum di contane rek ma sha Allah ci ñi nga xamantene duñu tayi di ñu yoni seni encouragement di ñu yoni aussi orientation yi ah di ziar rek sama kilifa ma sha Allah sama conseiller sama lepp ah xamna bopam ma ngi koy ziar di contane encore ci mom diko ñaanal rek yalla yokku katan bi yalla yokku man bi waye it yalla may ko gudd fan bu bax ndax amna jariñ ci société bi ma koy ziar encore une fois machallah doyen ma koy magal bu bax di contane rek ci cadeau yi ndax nak leg yefi liguey bi xawa voilà ndaysan mu defal ñu amat confiance may ziar rek ñepp di ndokkel aussi sama ñaari wayjur yi nga xamantene ndaysan ñu ngi ci ñaan bi sa su nek rek di ziar ñepp kulukum rek di ndokkel ma grande sœur ñi nga xamantene ñu japp ci liguey bi ñom ñepp ndax ku ci nek xamna bopam di ziar mes frères aussi ñi nga xamantene rek sa su nek ndaysan ñu may accompagner ci liguey bi di magal ñepp rek di ziar ñi équipe bi gérer page Facebook bi aussi ma ngi leen di magal bu baaxa baax liguey bi rafet na ndaysan may ma leen di sante rek di leen gëreum di ziar encore une fois ñepp rek di ñaan yalla rek yalla matali yene yi yalla matali aussi ndaysan lepp lo xamanteni ñu koy sumbu ak kep ko xamanteni yaangi jëm yalla na yalla matali yalla defal ñu jamm yalla samu ñu yalla ar ñu waye yalla na yalla toyal xol yi ñepp rek yalla def mbegeel yalla def jamm ci Senegal kep kuy sénégalais fo mën ti nek ci kër adina na la yalla samu te taxawu la ñi nga xamanteni aussi ñu gi dundé ay naqar ci adina wërngël kep rek yalla na leen yalla samu yalla taxawu leen bu baaxa baax yalla na yalla def li gën mom rek xam li gën ci ñun ñëpp yalla nañu defal li gën su nekk sa su nekk ñu bayyi xel rek xamne politique bi day jeex bu lepp jeexé ñun ñoy delu wat suñuy quartier ñun ñoy delu wat suñuy village ñun ñoy delu wat suñuy région bokku ko ak ñëpp nañu def lu baax di wax lu baax di rafetal ndax ma sha Allah nonu lañu yalla bindé motax rek ñu war de rafetal lepp rek may ziar ñëpp di ndokkel ya oustaz abdou sayer gueye ma sha Allah ma koy jaajeufal bu baakha baax gey ndioro mo wit mo ngi def liguey bu am solo diko magal rek di ziar christ christ d'enfa merci beaucoup vraiment mon frère ma ngi lay jaajeufal bu baax yow it ci liguey bi ci voilà encouragement yek yoyu may ndokkel ñepp rek di len jox dig dajé inshallah prochainement ñu delu ci si chaîne bi ak un autre thème ak d'autres invités s'il le faut wala sax ñu waxtane ñu ni neen di len ndokkel di len jox di dajé inshallah prochainement contane na ci ñep merci et bonne journée à tous il a fait